waa kay sëñ Fallou maa ngi lay siyaare di la bëggee di nuyu Sénégal yëpp nag sëñ Mara la moom Serigne Saliou borom réew mi gars yi dafa am tuuti lu ma bëgg a wax rek ñu baal ma dégg ngeen gis nga lii xew ku ci yeewul dootoo yeewu fi mu ne nag gis nga Ousmane Sonko yow amatoo benn droit di génn di wax sax lu bokk ci dossier bi waaw puisque ñi doon jiiñee dafa mel ni léegi ñoom la ñuy jiiñ te ku ñu jiiñ rek yaa ngi waat ñii seen bakkanu njaboot ñii di përti përti di jóg ko dal léegi nag ñaar moo am ñoom bu fekkente ne gëm nañ ne Ousmane Sonko moo def te ki wax ne Ousmane Sonko moo def moo joxe ay tur respecté nañ ñëpp nag mais nag dama jàpp ne ndaw sii bu ñu ko téewul fi mu jëm ak réew mi du baax li nekk ci ginnaawam nag moo jaaxal ñëpp léegi nag bu fekkente ne moom lépp lu mu wax dëgg la kon nañ xool démb ak tey wala barki démb ak tey li mu wax bu fekkee li mu wax nag dara du ci dëgg nañu xool depuis 2020 ba léegi li mu fi wax Sénégal ñi ngi ñaan kilifay diine yi nañu wax ci lii ñu gas ko ba mu xóot ñu suul ko mais nag képp ku ci sa loxo taq dañ laa war a topp dama jàpp ne ndaw sii bu ñu ko téewul fi mu jëm ak réew mi du baax li nekk ci ginnaawam nag moo jaaxal ñëpp léegi nag bu fekkente ne moom lépp lu mu wax dëgg la kon nañ xool démb ak tey wala barki démb ak tey li mu wax bu fekkee li mu wax nag dara du ci dëgg nañu xool depuis 2020 ba léegi li mu fi wax Sénégal ñi ngi ñaan kilifay diine yi nañu wax ci lii ñu gas ko ba mu xóot ñu suul ko mais nag képp ku ci sa loxo taq dañ laa war a topp man daal Sonko leen laa lay ñaan doxalal te dossier bi moom nga bañ sax di ci waxati wala ngay bul jaratu ko yow nag leen laa lay ñaan Sonko boo yambare woon ba gëmoo ne lii complot la heure bi yaa ngi ci kaso bi première deuxième mooy yaay nga ñëpp am na ñuy jéggalu nag mais am na ñu jéggaloogul waaye li ma lay wax mooy man lenn laa la gën a fonke mooy lan bi nga xeexee ba Sénégal yëpp gis li nga doon xeex da nga ne tekk di leen xool nag fi mu ne déglul réew mi nag ba xam lan lañ bëgg wala fan lañ jëm yow fi mu ne sa jaan wàcc na nañ wax dëgg sa jaan wàcc na ndax bi nga nee complot kenn gëmu ko woon fi mu nekk lan la lu feeñ moo tax gis nga réew mii man de réew mi wóoratul yàlla na yàlla def jàmm delloo si xel yi ba ci kanam ma ñëw ci yeneen waxtaan mais Sonko samedi la liftaki darari bi sulay pay ndaw yi Serigne Saliou lañ dajal Mara Mor yaa yor kasu la jot mun sir yor Kaolack Mara yor Ndakaaru kii mooy borom ci nii ya digi mo nit kari bi na doon samedi la liftaki darari bi sulay moo leen di doon isaat ci sawu jant yàlla Saliou di seen jant bi ci wax Mara doy na merci beaucoup Mara xaalis bi doy na damay daane sama kàddu seen Mara Mor ak Cheikh واي برنتار حرفتي ولا سرخ ليسري معنا نسكن حرفتي ولا سرخ كنت تسمي سالي جبرت خيتك وحرت ولا سرخ وخرب ولا على في فتر المنصور يوم الباخني حرفت ولا سرخ يومي باخني عرفت ولا سرخ وخرب ولا تمدي فتر المنصور يا بكسور إنسان وغلط ولا ndax ñu ñu war a waxal di sunu mbokk yi géwël te am personnalité lool ñu ngi ci base bi te kenn jëppuwu leen na et ndax ñoom ki yor qalbin salibi gis nga lii ñu naan géwël du géwël dama leen di xool ba jàkk ma ne ñii est-ce que duñ ay wàll yu barke alxuraan wax ji nag mënta ñàkk waaye ku bëggul ay géwël wër la di wax rek dama ne ñoom Serigne Bamba da leen a am moo tax ku baax di nga leen kenn merewu leen ñun ay ndaw lañ di ndaw yi Serigne Saliou war a nekk ci dëkk bi
di liggéeyal Serigne Saliou bu ñuy liggéey nag yëf yi na teg xamal na liggéey bi amul moo yëf yi dañ koo bëgg a jële fii yóbbu ko feneen moo lii yëf yi tàmbaleegul dama ne dinañ ne nux na lux waaw dinaa ne nux ne lux man Serigne Saliou dimbale na ma me doon Fall kii ma àndal moo tax ma jóg Moustapha Thiam man dama ko ñeewante ci jox bi Moustapha mënta ñàkk nag sa bis yëngu ñëpp a ñëw kilifa yi danañ ñëw ñeneen ñi danañ ñëw waaw mooy juróom bi nee na bopp ba tey mi ngi bàkk moom Moustapha da koo jox mu ne ko reena Serigne Saliou lay waajee loolu dëgg la moom lay wane asalu lazi yukammilul amal lil xadati